yàlla mi nga xam ne moo nu tànnal ay weer tànnal nu ay bis ak bis yoo xam ne mënee su ta takk seeni ngëneel te it mënee su ko lim noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeyoo ak jaamu nga mën a jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jural ku dul yàlla moom rek la amul kenn ku bokk moom ak nguuram muy seede soo xam ne képp ku ko seede sab yool du sànk noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna muhammad ab jaamam la ndawam la mooy jantub àdduna waaye mooy weeru badaru àdduna yàlla na julli ak sëlmal nekk ci moom moo ko ñooñam ak saxaabaam julli ak sëlmal goo xam ne dafay toftaloo ba ci bis penc ba mbokk yi li ñu bëggoon a fàttalante tey ginnaaw bu ñu jiitalee ak jéggalu ci jataay bi ndax dañoo dem bay jóg taw bi sóob boole ceeg bari ci yoon wi lool ba nga xam ne ni nga war a doxe doo ko mën a doxe ñu koy jéggalu bu baax yàggaayu jataay bi waaye lépp yiw rek la li ñu bëgg a fàttalante nag ay baat yu néew lay doon ci li ñuy tuddee xuququl jiwaar muy xaqi dëkkandoo buñ nee xaqi dëkkandoo nag dëkkandoo mën naa yaatu ndax ki nga bokkal continent sa dëkkandoo la ki nga bokkal am réew sa dëkkandoo la ki nga bokkal région sa dëkkandoo la ki nga bokkalu département wala nga bokk moom ab commune sa dëkkandoo la ba ci ki nga bokkal quartier ba ci ki nga sësul ay kër yonent yàlla muhammad nag salawaatullahi wa salaamu alayhi daf daa wax ne ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jële ci sayidna abu hurayra mu ne laa yazaalu jibrilu yuusini bil jaari xatta danantu annahu sa yurasu am na beneen riwaay boo xam ne dane xatta danantu annahu sa yurasu ni jibril mësta dañ di ma dénk xaqi dëkkandoo waxtu wu ñëwee di indi message buy dem dana ma fàttali samay dëkkandoo saa su ko yàlla yónnee ci man buy dellu dana ma fàttali samay dëkkandoo fàttali ku bari googu nag yàlla di ma ko faral di fàttali di ko jaare ci làmmiñu sayyidina jibril mujj na ma dem ba jàpp ne dëkkandoo jege na moroomu dëkkaale jege goo xam ne bu faatu woon tey mën na ko doon waaw loolu nag liñ ci war a dégg mooy ak fonkeel bu fekkee ni dem na ba nit ki nga jàpp ne kii bu faatoo mën nga ko doon te sa dëkkandoo la doonte ne bokku leen sax ci mbokk war ngaa xam ne kookoon am nga xàq du rëy rëy ci moom joo xam ne war nga koo sàmmal am na benn xadis boo xam ne juróom-ñaari nit la ci yonent yàlla muhammad lim ne juróom-ñaar ñooñee ëllëg yowmal xiyaam duñu gis aljanna duñu banantu ko ak xetam te seen borom du leen xool bëtub yërmaande te du leen musal ci musalam ci xadis boo xam ne abdullah ibnu amr ibnu as moo ko nettali nee na yonent yàlla muhammad nee na sabaatun laa yanduru llahu ilayhim yowma alqiyamati wala yuzakkihim nee na juróom-ñaar a ngi nii ñoo xam ne ëllëg yowmal qiyaama yàlla du leen xool bëtub yërmaandeem te ku yàlla xool bëtu yërmaande rek bëtu mbugal la lay xool du leen xool bëtu yërmaandeem te it du leen wutal wenn yor woo xam ne dañu ci jaar bu mucc mooy wala yuzakkihim nee na wa yuqaalu lahum udxulu naara maa daaxiliin ëllëg yowmal qiyaama dañ leen dajale bañ dajee ñoom juróom-ñaar ñooñu ñu mat a diglu lañ ñu ne leen kërug sawara gaa ngi ne dem leen ngeen tàbbi ci yàlla ñu ci yàlla bu sër mu nekk ci njëkk mooy alfaailu wal mafuula bi alfaailu wal mafuula mooy ñaari góor ñoo xam ne dañuy seq di jëkkër ak jabar war a seq genn góor gi féetu suuf genn góor gi féete ko kaw mooy alfaail ki féete kaw mooy alfaail wal mafuulu bi mooy kañ féete kaw yonent yàlla Muhammad nee na ñaar ñooñee ëllëg yowmal xiyaam yàlla du leen xool bëtu yërmandeem te du leen ubbi leen buntu bu ñuy jaar bu mucc
dañu ci Yàlla musal. bi ko ñaareel mooy wan naakihu yaddahu, muy koo xam ne day sëy ak ab loxoom. lu mat a leeral la kuy sëy ak ab loxoom mooy li tubaab di tudde masturbation, muy koo xam ne dafay jël ab loxoom def ko, ngeen jégal ma ci leeral gi, waaye yonent Yàlla Muhammad a ko jàngale. muy koo xam ne dafay jël ab loxoom téye ko ci sàkkaram di ko bomb mu di ko jural bànneex ba ndox mën a génn ci moom la tudd tubaab di tudde masturbation. mbokk yi yonent Yàlla Muhammad nee na képp koo xam ne yaa ngi def loolee ci àdduna, ëllëg yowmal xiyaam yàlla du la xool bëtub yërmande, te it du la may wenn yoon woo xam ne danga ci jaar ba mucc. bi ko ñetteel mooy wanaakihul bahima, muy doomu aadama juy sëy ak bàyyi ma, moo xam bàyyi ma bu mu mën a doon, moo xam juri kër la, moo xam nga ne jur goo xam ne du doon juri kër. yonent Yàlla Muhammad nee na ëllëg yawmal xiyaam suñu borom du ko xool ba tugeer man. wanaakihul mar'ati fi duburiha, bi ko ñeenteel muy borom kër boo xam ne day ànd ak soxnaam te buntu ginnaawam. yonent Yàlla Muhammad nee na kooku ëllëg yawmal xiyaam yàlla du ko xool ba tugeer man. wa jaami'ul mar'ati wabnatiha, ki leen juróomeel muy koo xam ne dafa sëy ak jigéen ba noppi dem sëy ak doomam, maanaam sëy ak jigéen ba noppi wëlbatikuwaat sëy ak jigéen yi doomi jigéen joojee. kooku day yonent Yàlla Muhammad ne ëllëg yawmal xiyaam suñu borom du ko xool ba tugeer mànd. bi ko juróom benneel mooy wazaani bi xalilati jaari, muy nit koo xam ne day dem di jaxasoog soxna si dëkkandoom. lu bari la ci jamono ay gis koo xam ne day génn këram, soxnaam laaj ko benn ñaar téeméeri dërëm bu mu war a def ci cin la, mbaa ñaar téeméeri dërëm yoo xam ne dana ko dama ca bëgg a jënd saabu fóotal gone yi, mu bitti loxo ko. waaye bu génnee fii léegi romb soxna si dëkkandoom dana ca mën ab junni mbaa mu mën ca ñaari junni, te bi muy génn ci këram kat soxna si laaj na ko ñaar téeméeri yu mu def ci kër gi mu gàttal ko. yonent Yàlla Muhammad nee na koo xam ne day doxe ginnaaw dëkkandoom dem di ànd jeeg soxnaam, nee na kooku ëllëg yawmal xiyaam suñu borom du ko xool ba tugeer mànd. juróom-ñaareel ba nag mooy li tax ñu war a waxtaan tey, mooy al mu'thi jaarahu xataa yal'anahu naas. juróom-ñaareel bi mooy koo xam ne day lor dëkkandoom. yonent Yàlla Muhammad nee na kooku ëllëg yawmal xiyaam suñ borom du ko xool mukk ba tugeer mànd. mbokki dëkkandoo lu mat a fonk la. mi ngi tàmbalee rek ci yi gën a ndaw, yi gën a élémentaire. tuur ndox ci buntu këram, tuur mbalit ci buntu këram, tuuri fóotit ci buntu këram, mbaa lu jege miiram loo xam ne mën na koo yàqal, mbaa sax nga ubbi ay fenêtre yu waañ yoo xam ne da ngay togg ci biir waañ yu saxar si di génn di dem ci sa biir kër dëkkandoo googee. yooyu yëpp ci yi nga xam ne nit ñi dañ ko war a moytu ci seen digganteeg seen dëkkandoo la. bokk na ci yooyu xewet yi nga xam ne dafa xew ci jamono, nga xam ne nit ñi koy def léeg-léeg sax passion lañ koy defee, dañuy jàpp ne lii lu normal la, lu jaaru la, maanaam ñàkk cee bokk sax moo jaaruwul, mais def gi moom lu jaaru la. suñ borom dafa sàkk guddi sàkk bëccëg. wa huwa alladi jaxala lakumul layla libaasan wa nawma subaatan wa jaala nahaara nusuura. suñ borom nee na damaa def guddi mu doon jamono yu sutura, ndax li mën a xew ci guddi mënta xew ci bëccëg. moo tax mu ne wa huwa alladi jaxala lakumul layla libaasan, guddi dama ko def mu doon jamono yu sutura. waaye wa nawma subaatan, nelaw yi ngeen di nelaw ci biir guddi gi dama koo def mu doon loo xam ne dafa war a wàcce seen coono bëccëg yi. ndax ku xëy di testé si ngir loo indi sa kër ba jant so, bi ngay ñëw nga wàccaale yaram wu mett sonn lool, nelaw yi ngay nelaw ci guddi gi dafa bokk ci kéemaani yàlla yi, ngir nit ki mën koo wàcce ab coonaam bu xëyaatee war a dem liggéeyi mu bees tàq beesin woo xam ne bu demee fu muy liggéeyee la fa war a def dana ko fa mën a def. su ko defee wa jaxala nahaara nushura, bëccëg gi nag
nee na defuma ko ngir folklore defuma ko ngir foog waaye dama ko def ngir nit ñi di dem di ci wut ab dund bu yóbbu ci seeni kër ci seen njaboot. waaw mbokk yi nit ñi xëy liggéey yi ba wàcc war na ñoon ci seeni lal tëdd dallu te nelaw yooyu ñu nelaw kat ak jaamu yàlla la ndax ki xëy dem liggéey ba wàcc sonn ñëw di tëdd di nelaw di xaran yooyee ñu ngi koy bindal ku toog di sàbbal yàlla. yow nga daal di génn sa scène à musique fii ci mbedd bi taxaw ne damay fuural mbaa nga organiser baal mbaa tànn béer mbaa xew woo xam ne mën nga ko organiser rek mboolem sa dëkkandoo yi la wër am na ci ñoo xam ne liggéey nañ ba ñëw war a xëy liggéey yi war tëdd war a nelaw nga teg sab scène à musique koñ bi kenn duutu fi dégg mboolem ñi la jege moom nga xam ne soriwuñ la yow fi ngay tëggee sa musique yooyu jàppal na ñoom guddi googee duñ ko nelaw li fii ngay pare ci la ngay def te lu xew la nag te léeg-léeg nit ki daf koy defee passion boo xam ne mbir mi dafay neex ci moom neexit boo xam ne day jàpp ne lii ni mu koy yégee noonu la ko ñëpp war a yégee moo tax moom daa jàpp ne li muy def war na ko dégtal ñëpp te fekk na wër ta demee noonu maanaam yow mi nga xam ne musique la neex moom rek moo la mën a yëngal mais am na koo xam ne tey jii bu toogoon fii ngay tëgg ay musique ci wetam du yëg ne ay musique ngay tëgg waaye tey boo tegoon alquranul karim mbaa nga teg waxtaanu diine da ngay daal di dégg léegi xolam daal di yëngu waaye sëñ bi kon kay yow mi nga xam ne musique la ñor boo demee ba am envie wu diglu musique mënu ko ñàkk def waaye fexeel ba mu yem ci sa nopp waaye nag indi ko ci pénc teg ko fa muy yuuxu ci kaw ñëpp di ko déggante ba noppi nga jàpp ne yow li nga nekk ñëpp dañ la ca war a fekk si lu xew ci jamono la boo ko dee wax sax nag dañuy jàpp ne li ngay wax ni lu tardé la te dafa bokk ci xàq yi nga xam ne dëkkandoo bu nekk daf ko war a sàbbal borom dama ne waxuma la sax teg ay scène à musique ci mbedd wala ci pénc waaye ci sa biir néeg nga nekk fa nit moo xam la ngay diglu ci sa téléphone mbaa ci sa rajo mbaa ci sa télé lu mu mën a doon bu fekkee ne bokkandoo leen di ko diglu yéen ñaar loola da ngaa war a fexe ba mu yem ci sa nopp waaye da ngay gis koo xam ne tey day yor alxuraan di ko diglu daal di jàpp ne alxuraan ji muy diglu ah kay lu baax la mais yow yaa am envie diglu alxuraan yaa ko bëgg kii nga bokkal tëdd ci néeg bi bu fekkee ne moom amut envie diglu musique diglu alxuraanu karim dafa bëgg nelaw mbaa dafa bëgg noppalu la ngay diglu da nga koo war a yemale ba mu yem ci sa nopp waaye wërta jéggi sa nopp bay tànqal kenn yéemul sax ci loolu waaye dem nañ ba ci alxuraan yi nga xam ne dañ koy faral di teg ci jàkka yi alxuraan yi ñuy teg ci jàkka yi nga xam ne dañuy nodd gu njëkk jël bandub alxuraan teg muy yuuxu di yuuxu ba fajar lu siiw la ci jamono boo ko dee wax sax dañuy jàpp ne li ngay wax nii du diine fekk ne mbokk yi loola du diine du sharia du islam ñun ñëpp nañ ko xam loolu alxuraan ki ko bëgg a diglu sañ na koo diglu yamale ko ci noppam bu fekkee ne ci biir jàkka la mbokk yi buñ demee ba teg alxuraan mënta ñàkk nañu fexe ba bu mu dem ci haut-parleur yi nga xam ne moo nekk ci biti te soorool ya nañu fexe ba mu yem ci haut-parleur yi nga xam ne ci biir jàkka ji lañ nekk nga xam ne képp ku nekkul ci jàkka ji alxuraan jooju doo ko mën a dégg man day dal na ma ñaari yoon yoo xam ne bu ci nekk ubbi nañ jumaa ci sama wet di teg alxuraanu karim 4 heures du matin ñu teg bande bi nga xam ne da ngay sore jumaa ji nangami mètre yu bari wala 1 kilomètre di dégg rajo bi mu mel ni ci say nopp lañ ko teg nga xam ne bu 4 heures xasee jot mboolem ñi wër jumaa ji ñépp seeni nelaw jeex na ñi feebar ñépp seen jàmm jeex na ndax rajo bi ñu teg seen ko waaye bu ci nekk damay dem ba ca jumaa ji ma ne leen lii de bu ngeen ko mënee bàyyi gi moo gën ndax moom du diine kenn mënu koo indil nasub hadis kenn mënu ko indil it nasub alxuraanu karim muy teg alxuraan ci jumaa fajar widdi rajo ba àdduna sépp di ko dégg loola lor say dëkkandoo la mbokk yi te yonent yàlla muhammad daf ñoo wattandiku lor ay dëkkandoo mbokk yi bokk na ci yooyu muy xewet wi am nga xam ne dafay faral di am ñu ci bari nag ci ndaw ñi la rawatina dëkk bi nga xam ne fi la ñu nekk muy Touba muy yi ñuy tuddee ay maanaam ay cant ay màggal ak yi ñuy tuddee ay sikar nga xam ne bu fekkoon ne dañu koy def rek maanaam la ca doy lor
muy tànqal gi ñuy tànqal nit ñi loolu doy na ci sëkk lool waaye nag bu ñu yeggee ci ndaw ña koy defi buñ dee dem wuti paaka def ci seeni poos mbaa ñu wut ay jaas yi def ci seeni mbubb yóbbaale boole ceg di dem di wër ay sëriñi tariyaax ñu di leen wutal ay gàllaaj yoo xam ne dalay daanuloo ay jël boo meree daal di daanu ñu ne yësi ngay daanu boo bégee daanu ñu ne yësi ngay daanu dégg nga buñ jàngee ci sa wet mbaa ñu sikkar ci sa wet nga daanu jël daal di tàmbali te ki tàqali kook sagom ba noppi yor ngànnaay ñaaray am benn mu gaañ boppam mbaa mu gaañ moroomam te lu ci bari da ngay gis koo xam ne day daanu jël rawatina sikkar yi nga xam ne moom la gone yi di organiser ci dëkk bi di ko def waxtu yu nekk daanu jël yor paaka di wëndeelu nit ñi di ko wër di ko aldanoon kenn du ko mën a jege moo tax lu ci baree bari da ngay jékki-jékki gis ñu ne ay ndaw gaañu nañ ci mbaa ay ndaw faatu nañ ci loolu nag ñaar war na ci am benn muy ñi nga xam ne ñoo yor war may dëkk bi ñu taxaw ci bu baax tere ko ndaw ñi parce que nag du diine du dara bu ko kenn jàppi diine dajee naan dañuy defi sikar ak dañuy defi jàng fii du diine du dara bu ko kenn jàppi du diine buñ ca boolee nag di yor ay paakaaki jaasi bu ñu demee fañ koy defa bu sikar si jollee ñuy xeex di dóorantey jaasi ak jamantey paaka lool ñu yor war may dëkk bi dañ cee war a taxaw xam ci béréb yi ñu koy defee yépp ñu tere ko fa bi ci desit mooy sëriñi tariyaax yi nga xam ne ñoo leen defal gàllaaj ku ci dëkk ak sëriñu tariyaax boo xam ne ndaw ñi dañuy ñëw ndax man dal na ma boo xam ne damaa xam nit koo xam ne dañuy ay xale dañuy ñëw ci moom mu di leen defal ay gàllaaj ñu di ko takk yenn ñu di ko naan di dem ci ay sikar ak ay jàng di daanu ay jële di jamante paaka man ba ma ko yëgee man dama koo dénoncé woo ñi nga xam ne ca jamono booba ñoo yor war may dëkk bi ma yëgal leen ko ñu dox ci ay jéego ba kookee dañoo dem lijjanti ko moom ba defatu ko loola mooy li war a am ku ci dëkk nit koo xam ne loolu la liggéey da nga koo war a dénoncé parce que ndaw ñu bari ñu ngi ci yàqu de ndaw ñu bari ci dëkk bi ñu ngi ci yàqu di gaañante di rayante bu lu bari mi ngi am bokk na ci yooyu it yi ñu tudde ay maye yi ci dëkk bi parce que barki de moo jaay la ci nit faatu bu fekkee ne da ngay chauffeur taxi boo amee aw xew mboolem taximaan yi nga am lanteel ñépp ñëw bu dee ab charretier nga saret nga yor di dawal boo amee xew borom saret yépp ñëw indi seeni saret bu fekkee ne moto jakarta nga yor di def cag-cag boo amee xew ñu yor ay moto ñëpp ñëw ñu dajee ci koñ bi loola mbokk yi ci lor sa dëkk ndox la bokk ngoon jot bu dee wasin wa wala seet ba dem solo ji ca salon ba ñëw borom moto jakarta yëpp yor seeni moto dégg nga di ko accéléré ci koñ bi di xandaalu di wëndeelu bis bi set nga dégg ñu ne ay nit damm nañ ci ay nit faatu nañ ci lu yàggutoo njaay li may wax ni matul weer parce que ci mois de juin bi ñu génn ci la bokk koo xam ne ci maye yooyu lañ doon def xaw ma oto jaar ci kawam xaw ma waaye ci la ñàkki bakkanam te mi nga bi fii ci biir dëkk bi te aw xewet la woo xam ne it dañ cee war a taxaw bu jóg fi loolu moom maa ngi koy yëgal ñi nga xam ne ñoo yor ormay dëkk bi te di ko sàmm bu fekkee ne yëguñu ko day am ci moto yi di am ci saret yi bis bu set nga dégg ñu ne ñaari saret laalante nañ jur ga def nañ nii wala ay nit damm nañ ca wala ay nit gaañu nañ ca buñ ko dee defit da ngay gis dëkkandoo yi dañu fa dëkk ñépp seeni doom doo leen mën a téye ñoom ñëpp dañuy rëcc daw dem ci béréb bañ koy defee bis bu set ñu gaañ ci ay xale bis bu set nga gis ñuy def ay may ci ay oto boo xam ne daa xandaalu dal ci kaw nit kooko gaañ loolu nag ñu war a taxaw ci dëkk bi yii nag bu ngeen gisee ñu di ci wax ci biir dëkk bii di Touba mooy Touba dafa am spécialité boppam dafa bokkut ak yeneen dëkk yi li walaabal ci yeneen dëkk yi ñun dañoo war a xam ne walaabalul ci dëkk bi dëkkub Cheikhul Khadim la yàlla ko may bi mu koy sanc daara la ko defoon nee na woon li tax ma sanc dëkk bi mooy daw nit ñi ak daw li ci loxal nit ñi dëkk bi jàngale ak yar moo taxoon Cheikhul Khadim sanc ko moo taxit nee na képp ko fi jàngale ak dafi yar day na la wóor ne li ma bëggoon nga xam ne moom mooy sama bëgg-bëgg ci dëkk bi yaa ngi ma ko fi defal kon dëkk bi jàngale ak yar dong moo fi am lii sabab nag mbir yi di xew mooy nit ñi nga xam ne dañuy bàyyi seeni cosaan bàyyi seeni gent ñëw dajee si te buñ dee ñëw kenn ku ci nekk da ngay indaale say aada indaale say cosaan ak say baax buñ ñëwee nag jàpp ne war nañ koo instauré fii ci dëkk bi
mais yii ma tudd nii ak yi nga xam ne tudd ma ko te nit ñi xam ko gis ko waxtu wu nekk jàpp na ne lu ñu war a taxaw ci dëkk bi la bu daj fi ku fi amati aw xew nga xew ci jàmm moo xam ay moto ngay liggéey moo xam taxi nga yor moo xam loo mën a yor waaye yooyu moom xewet la yoo xam ne mi ngi gaañ ay nit mi ngi rey ay nit mi ngi yàqalit ay dëkkandoo te yow mi organiser saw xew di ko fa defit na la wóor ne yaa ngi lor sa dëkkandoo te yonent Yàlla Muhammad nee na ci la ñu daane la rasulullahi nee na xurmatul jaari alal jaari ka xurmati ummihi nee na dëkkandoo bu nekk worma ji nga war a ameel sa moromu dëkkandoo mooy worma ji nga ameel sa waajur wu jigéen da ngeen wax ji de waxul sax baay dafa jëlale baay waaye dana sa waajur wu jigéen worma ji nga war a am ci moom nga war a am ci sa dëkkandoo bi nga xam ne moom nga bokkal dëkk loola lim la jubloo wax rek mooy wormay dëkkandoo ni mu toll ci yow lépp loo xam ne xool nga ko te xam ne lii boo ko defee sa dëkkandoo tànqal ko mbaa nga yàqal ko mbaa nga fitnaal ko mbaa nga sonal ko wala boog loo xam ne bu ñu la ko defoon tey yàqal la mbaa ñu fitnaal la fexeel ba bu ko def sa mbokkum dëkkandoo lii daal mbokk yi ay xewet la yoo xam ne xew na ci dëkk bi te ñooñ dëkk bi war nañ cee taxaw bu baax ñu doolee sàmm wormay dëkk bi doolu cee waggar ba lépp loo xam ne jàpp nañ ne lu walaabal faneen la it ñu xam ne moom dëkk bi di Tuubaa walaabalu fi ndax dëkk bi daara la jàngale ak yar moo tax sëñ bi dëkk sanc ko ku fi nekk it ca loolu rek nga ko war a jàppale yaxfirullahu li wa lakum wa lisaa'iril muslimiin